بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم والصلاة والسلام على القائل التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi santaat yàlla ci fekkeewaat jataay bi waaye di julli ci ab yonentam bi nga xam ne lépp lu yàlla yor te di ko maye ci loxoom la koy jaarale ndax mooy séddalekat bi di am mbégte lool ci jataay yi nga xam ne jataayu yokkute la ci tiyaabo yokkute la it ci ak njéggal waaye yokkute la ci fàttalihante yàlla mooy wax ne fa zakkir in nafaati zikra wala mu ne fa zakkir inna zikra tanfawul mu'minin fàttalil ndax nday jëriñ ñi nga xam ne ñooy ñi gëm bala ñuy tàmbali ci waxtaanu tey bi tey ndax ñu ngi war a waxtaan ci fadlul hamdi wa shukri ngeneelu sant ak gërëm borom bi tabaraka wa taala ñu def rectification ci waxtaanu démb bi ndax wàllu télé la ak rajo day tas te mu gaaw te yonent lim andi soxlawul tilim ci hadis bi ñu waxoon démb ci chrétiens yi mooy fii yonentu doon wax ne ayatul imaani hubbul ansaar du hubbul nasaara waaye hubbul ansaar la wa ayatul nifaaqi buxdul ansaar maanaam mandargaam gëm mooy bugg waa ansaar dafa jegeeg nasaara mooy chrétien yi ansaar mooy ñi dalaloon yónnent bi ca Madina Yémen lañ jógee l'an 300 benn tuufaan moo fa amoon maanaam géej gi moo débordé nangu dëkk ba ñu gàddaayee fa Yaman mooy Yémen mooy pays yi féete mu ngi féete Makka mamlakatul arabia saoudia ci wàllu ndeyjoor ci golfe bi foofu lañ gàddaayee l'an 300 ci juddug Isa ñëw mamlakatul arabia saoudia dal foofu ñuy wax Yasrib dëkk bi noonu la tudd ba yonent gàddaayee Makka ñëw Yasrib ñu door a soppi tur bi tuddee ko Madinatul Munawwara mais Yasrib mooy cosaanu dëkk bi muy ñaari giir yoo xam ne Aws ak Xasraj ñoo bokk maam nag ñoo bokk benn maam ndax ñoo ñëpp Xaaris moo leen jur ñoo bokk benn maam ñoom ñoo am na nag ñu fekkoon Yasrib waaye ñoom biñ dëkkee Yasrib daanaka lañ occupé woon Yasrib ñoo fa gënoon siiw kon mën nga ne ay doomu baay lañ wala nga ne ay cousin lañ ñooñu bi yonent biñ ko yónnee ba mu am fukki at ak benn ci oote gi ca Makka xam nga aji Makka moom jiitu na yonentu yàlla Muhammad bi islaam tàmbalee nag ñi aj si wala ay nit su ñëwee ziyaari si Kaaba gi wala ñu aj si Makka yonent bi da leen doon gaaral islaam ci loolu lañ xamee ne am na ku yàlla yónni fekk nag nasaraan yi ñoom ak juif yi nga xam ne ñoo dëkkawoon Médine ñoom xamoon nañ ne yonent biy mujj dana gàddaay bàyyeekoo fa mu dëkk ñëw Médine
moo tax léegi-léeg suñ doon wérante ñoom juif yi ak nasaraan yi ñu ne leen ñu ngi leen di nekk ki ñuy atte mooy dernier yonent bi nga xam ne dina ñëw. donc ñoom nasaraan yi xamoon nañ ni Muhammad a ngi ñëw ndax Isa bégal na leen ko. maa ngi leen di bégal ci yonent boo xam ne mu ngi ñëw ya'ti min ba'di ismu Ahmad moom dafa bañ ñoom ñëpp seen tur ñëw na ci seen téere yi maanaam turu yonent bi. maa ngi leen di bégal ci yonent boo xam ne mu ngi ñëw suma ginnaaw mu ngi tudd Ahmad. Ahmad dafa bokk ci turu yonent bi. Ahmad Mahmoud Moustapha Mukhtar Muzamil Mudassir Yaasin Taha dégg nga yooyu yëpp ay turam la. Raouf Rahim yooyu yàllaa ko tuddee. léegi ñi njëkk a dem Makka tombeeg yonent bi di waare mbooloo mooma waa Aws kenn moo ci gëm dugg ci islaam waa Xasraj juróom-benn ñu dellusiwaat ci beneen daje 6 gëm ci waa Aws 12 gëm ci waa Xasraj ñu dellusiwaat 12 gëm ci waa Aws plus de 60 gëm ci waa Xasraj noonu lañ ko jàppoo. kon bi ñu yónnee yonent moom bu ci 11e année bi ci lañ gis yonent mais chaque année muy gën a yokku ci lañ waxtaan ak yonent bi ne ko dañoo bëgg nga gàddaay ñëw Madine ñoo ñëw waa Ansaar ci loolu la yonent bi gàddaayee ñëw Madine wala nga ne ñëw Yesrib ñooñu ñooy ñu ko teeru ñooy ñu ko dalal mooy qabilatu Aws ak Xasraj te ñoo bokk benn baay bokk benn maam Yemen lañ jóge woon ñëw foofu bi yonent ñëwee nag la leen jumelé waxoon naa la ko fan yàlla ak muhajirina yi ñu bàyyee ko Makka gàddaay ñëw Madine ñooñu la yonent wax ne bëggu leen mandargaam gëm yàlla la waaye bañ leen mandargaam naafeq la mu leer pour rectification la ci hadisu dëmb bi dégg ngeen ko mu ngoog tey nag ñu ngi dugg ci sant yàlla dañu gis toujours waarekat yi gàmmukat yi waxtaankat yi xataa mbër yi sax léegi dañ koy def ginnaaw bi ma santee yàlla julli ci yonent bi daana am nag xëy na mais daal ci Tyson man ci laa ko ràññee gars yi roy ko peut-être nag daana am ca mbër ya bu njëkk peut-être laa man xaw ma ko mais man ci Tyson laa ko tàmbalee gis xëy na taalib bi mu taalib ak miin gi miin pay bi dégg nga ko yàlla moo ne fazkuruni azkurukum tudd leen ma tudd leen man yàlla feneen mu ne ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mi ngi ma tuddee waskuru lii wala takfuruni sant leen ma te bu leen ma weddi yonent moo firi aaya boobu gis nga yàlla ni muy waxee kon mu mel ni sant yàlla soo ko defu rek yaa ngi koy weddi yonent moo ko firi moo ne attahaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun di waxtaanee mayu yàlla yi sant yàlla la bañ ko waxtaanee nag weddi yàlla la kon kay waxtaane yàlla ay xiiwalam sant ko la kon moo tax gaa ñi kuy ubbi rek sant yàlla julli ci ab yonentam suñ paree ci sant yi su ko temps bi mayee dinañ dem ci julli ci yonent li ci nekk ci ay xiiwal li tax ñu bëgg a sant yàlla moo ne la in sakartum la azidannakum su ngeen may sant ma dolli leen te ñun ku nekk ci ñun bëgg na ndool leen su doowu doon dolli gim ñiy dolli sax dañ ko war a sant ndax li nga mënut dëgg-dëgg ko la ko defal war nga koo sant moo tax wolof di wax ne lëg su gëmee yàlla wala su lekkee aloom na ko santee coy ndax man tey yéeg ci kaw garab gi coy naaw dal ca meññet ma coof am lu wadd léeg-lekk ñun mënuñu créer suñ bopp ci am ak yàlla gi rek la ñuy amee ci dundam gi la ñuy dundee ci gisam gi la ñuy gisee ci waxam gi la ñuy waxee ci dëggam gi la ñuy déggee ci yëngatoom gi la ñuy yëngatoo ci dalam gi la ñuy dalee suñu lépp ci lépp ak yàlla gi lañ koy defee
moo tax Baye Wilane toujours daf ñuy moom su koy wax ni mu koy waxee ca wolofam ya nañ xàpp pare yàlla muy courant bi moom noonu la koy waxee moom Baye Wilane yàlla ko yàlla yërëm te yokk ay leeram ku liggéey ci yàlla la. tey lampe bii di takk tëbbam gi mu ngi ko jëlee ci courant bi caméra bi filmé tëbbam gi mu ngi ko jëlee ci courant bi rajo bi wax tëbbam gi mu ngi ko jëlee ci courant bi ventilateur bi xupp tëbbam bi mu ngi ko jëlee ci courant bi nii la mbindee fii mel ak yàlla ku ci débranché wu ci yàlla rek dee fekk dee amut ay pièces yu ñu démonté la ndax ruuxu bu génn la te ruuxu mos ta dee cër yi dem ci suuf si te suuf saa ngi dund ci dund ak yàlla gi ndax su dund doon mënta saxal garab yi bu ñu te ne ci kawam ci dundam gi lay dundalee garab yi kon luy dee beneen affaire la ay pièces yu ñu démonté la dañ monté woon démonté rek dañ monté woon affaire yi ba ñu taxaw ñu duf ci ruuxu niñ monté oto bi rek def ci gasoil wala essence nga cuq mu takk suñ dindee essence teg fale démonté pièces yi teg fale soo cuqee dara du takk ndax pneu kese mënta transporter verre kese mënta dem fauteuil kese mënta dem nii la mbindee fii mel ak yàlla ñëpp ay pièces détachées lañ yoo xam ne moo leen monté ñii ci seen biiru yaay ñii ci biir suuf si ñii ca garab ga ñii feneen ñala ca géej ga ñii ci ngelaw li ñii ci safara si ndax jinne yi ci safara si la leen yàlla defaree nit ñi ci suuf si yeneen yi ci ngelaw li ñeneen ñi ñoom ñëpp nag ñett yi ma la wax ngelaw ndox safara seen cosaan mooy xawma ngelaw safara suuf seen cosaan mooy ndox ñoom ñëpp ndox moo leen meññi moo tax yàlla ne luy dund lu ne maa ngi ko bindee ci ndox kon suñ delloo affaire yi fi ñu bàyyeekoo rek yàlla des fi lépp neen yàlla ne wa axiru da'waahum an alhamdulillahi loola waa ajana la kon ndekete yoo cant ni mu amee fii alaxira sax am na fa julli nag amu fa koor amul fale génne asaka amul fale haji makka amul alaxira loolu fii la yem mooy li ñuy lijjantee paas yi wala boog li ñuy lijjante ay tiyaabo yàlla xool tiyaabo yi xool ndax jar nañoo yërëm wala jaruñoo yërëm moom su évaluer comme évaluer rek nga daanu kenn mënul at mi ci kanamam yonentu moo ko wax amul kenn ci yéen koo xam ne jëfam dana ko yóbbu ajana ñu ne ko ba yow sax yonentu bi mu ne hatta man hatta ana ba man illaa lu dul rek yàlla muur ma ca yërmandeem nga dugal ma ajana waaye nag ki jéemu defut dara ñu ne examen am na nga joxe feuille vierge kooku nuñ lay yërëmee ba mu at mi loola da ngay kos kay bind tuuti waa ji corrigé xam ne foti kii nañ après ñu yéegal la xool ni ñuy xoolee baar bi pour may la nga at mi moo tax benn waay moom dafa dagge ca langa rek na ko ay kon yonente kon lu tax ñuy jaamu yàlla mu ne kullu mu mooy sari mi maa xuliqa ci hadis ci alxuraan kullun ya'malu ala shakilati yi loolu la yàlla wax kenn ku nekk lañ la bindee ca ngay liggéey da nga war a dem ajana da ngay def yu baax yi di bàyyi yu bon yi ñu yërëm la dugal la ajana nga war a dem safara ngay def yoo bon yi di ko wax ñu mbankan la yóbbu safara xuzuuhu fa qulluhu loolu la yàlla wax de ngëb leen fa xuzuuhu maanaam qul waaw fa qulluhu mu nete leen mooy jëng leen ko su ma jayi masalu door a yóbbu safara kon ndeketoo waa ji dañ koy jàpp jëngu ko mbangaan door a yóbbu safara ni ñu koy yóbboo safara nag moo garaaw xam nga mënoon nañu ànd ak moom rek tong-tongal ko mu dem mais tànk yi la ñuy takk ceen boobu su ma fii zilzilatin sab'una ziraan takk leen ci tànk yi seen goo xam ne 70 mètres la ñu yëkkati ci kaw bopp bi di watatu nga jëm ak moom safara waa safara nii la ñuy duggee loolu la yàlla wax ci alxuraan suma fi silsilatin zar'uha sab'una ziraan fasluku mu ne waa ajana seen ñaan yi mujj wa axiru da'waahum mooy alhamdulillah loolu mooy seen mujj yi ñaan mooy ñeenti xeetu cant yi yépp yow yàlla yaa ko jagoo
man su ma santee Matar parce que am na lu ma jox santuma ko yàlla laa sant ndax yàlla amal Matar amal ma jox ko moom lim ko jox may ko xolab mu jox ma kon koy sant ko Matar mooy sant yàlla. soo santee yàlla moom sant nga ko direct kooku amul intermédiaire yàlla su la santee lim la santee moo la ko jox moo la defar ngay nit jubal la ba nga gëm ko ba nga kos-kosi mën a def lum la santee kon su la santee boppam la sant ak sant gi yàlla sant boppam ñeenti sant yooyu ñoo am. waa ajana nag yàlla ne na wa axiru dawaahum an alhamdulillah seen ñaan nga mujj seen jaamu yàlla nga mujj mooy alhamdulillah loolu mooy seen jaamu yàlla boobu. dégg nga ko Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na uutiya laylatal usriya bi jox nañ yonent bi guddi giñ ko ràññaane mu bàyyee koo Makka ca Kaaba ga dem Palestine ca Jérusalem jóge fa dem ci asamaani juróom-ñaar nee na dañ ko jox ndab loo xam ne vin rouge moo ca nekk maanaam boisson alcoolisée moo ca ne qadahin min xamrin wa labanin wala qadahaani bi qadahayni min xamrin wa labanin ñaari wattu wala nga ne ñaari ndab wala nga ne ñaari kaas yoo xam ne benn bi sangara la sotti ba fees del beneen bi fa sotti meew ba fees del fa nazara ilayhima yonent bi xool ñaari ndab yi fa axasa labani jël meew ma fa qaala jibril ne ko bi mu jëlee meew mi walhamdulillah maa ngi sant yàlla man jibril allazi hadaka lil fitrati moom mi la jubal ci ngëm kon ndekete yow meew ma mooy ngëm law aqastal xamra soo jëloon ndabal sangara bi xawat ummataka sa xeet yépp danañ beew doon ay xéefar ñëpp danañ xéefar dugg safara waaye alhamdulilah bi moo ma ci intéressé kon moo lay won ne jaam war na sant yàlla ci ay xiiwalam mu ngoog muslim moo solo hadis boobu jëlee nañ ci abi hurayrata ba léegi mu ne kullu imriin zi baalin laa yubda'u fiihi alhamdulillah fa huwa axta bépp mbir moo xam ne yoolang ca xiiwalang ca barkeeng ca buñ tàmbalee wut sant yàlla loola day dog maanaam lépp looy tàmbali te waxoo ne alhamdulillah maa ngi sant yàlla door a tabbi ca mbir mooma loola fay dog maanaam du doon luy wéy hadiisun hasanun Abu Daawuda moo ko solo ak keneen ku dul moom ñu jëlee ci Abi Muusa al As'ari radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza maata waladul abdi qaala allahu taala li malaikatihi nee na doomu sama jaam bi su ma ko reyee damay wax malaaka yi ne leen jël ngeen sama doom ab jaam bi ñu ne ko waaw jël ngeen reenu xolam bi wala boog meññetu xolam ndax doom meññetu xol la ci baay malaaka yi ne ko waaw lu mu wax bi ngeen defee loolu pare lu mu wax malakul mawti ne ko xanaa sant la rek te delloowaat boppam ci yow mu ne tabaxal leen ko kër ci àjjana tuddee ko kër ak cant sama jaam boobu tabaxal leen ko kër ci àjjana tuddee kër ga kër ak cant qabattum walada abdi fa yaquluuna naam fa yaqulu qabattum samarata fuaadihi fa yaquluuna naam dégg nga ko mu ne nag maaza qaala abdi fa yaqulu laahu mu ngoog ñu ne ko fa yaquluuna malaaka yi ne ko comme ni ma ko hamidaka wastarja
fa yaqulullah taala ibnu li abdi baytan fil jannati wa samu baytal amdi. kon li tax gaa ñi di sant bala ñoo tàmbali dañ bëgg lañ tàmbali yegg. li tax gaa ñi di sant ci dogalab yàlla bu neex ak bu naqari dañ bëgg yàlla dolli waaye tabaxal leen kër caajana. kon am na njëriñ de, am na njëriñ lool, ñu bàyyi ci xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na inna allaha la yarda anil abdi yaakulul akala fa yahmaduhu alayha. day gërëm jaam bi su lekkee aw ñam gërëmee ko yàlla. loolu la wax moom. wa yashribul shurba fa yahmaduhu alayha. bëgg na it nag su naanee ndox gërëmee ko yàlla. rawaahu muslim. muslim moo solo hadis boobu. kon day na ci ñu wax la njëriñ ak sant yàlla ci ay xiiwalam, sant yàlla sooy tàmbali dara. julli ci yonent bi nag moom tax bàyyi dañ gis gars yi suñu ne ñu ngi sant yàlla tey julli ci yonentam moom it ay njëriñ yu bari ñoo ci nekk. soo amu doon njëriñ sax inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima rek deewoon na. su doon njëriñ ñëw ci sax deewoon na pour ñuy julli ci yonent bala ñoo tàmbali dara. borom xam-xam yi wax nañu bépp ñaan buñ tàmbalee julli ci yonent bi tëjee ko julli ci yonent bi day nangu. yàlla du delloo ñaan koo xam ne daa nekk ci diggante ñaari salaatu ala nabi. yàlla ci jëmu boppam rek ne ñu man maag malaaka yi man borom bi tabaraka wa taala damay julli ci yonent bi, yéen ñi ma gëm julli leen ci yonent bi te sëlmal. ana njëriñ li. kaay ñu ànd ak yonent yàlla Muhammad déglu ko. nee na dégg na yonent bi di wax moom Abdullah ibnu Omar bun As nee na dégg na yonent bi ne wa man salla alayhi salaatan ku julli ci man benn yoon sallallahu alayhi biha asran yàlla julli ci yow fukki yoon. moo tax borom xam-xam yi wérante alquran ak julli ci yonent bi lan ba ëpp tiyaabo ñoom dégguñ hadis bi. jàng alquran moo gën waaye julli ci yonent bi moo ëpp tiyaabo. ndax soo jàngee benn araf ci alquran ñu bindal la fukki tiyaabo. yàlla bindal la fukki tiyaabo soo jàngee benn araf. soo ne bismi am nga ñeent fukki tiyaabo ndax alif bi tiyaabo araf la, baa bi araf la, siin bi araf la, miim bi araf la. waaye su dee da nga koo jàng ci julli nag araf bu ci nekk juróom-ñaari téeméeri tiyaabo la. comme bi ngay taxawal di julli ci biir julli gi noonu la. kon place yi ak kii yi dañ uute. waaye nag soo jullee ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. waaw fukki julli yàlla ci ab jaam moo ëpp waaye dëgg xay moo ëpp fukki tiyaabo am déet. julleeg yàlla ci ab jaam mooy mu ñaanal ko yàlla ñaanam du dellu di xanaa mu may ko la kay. mu ne nga julli ci man fukk ma julli ci yàlla julli ci yow téeméeri yoon. nga julli ci man téeméeri yoon yàlla julli ci yow junney yoon. moo tax julli ci yonent bi moo ëpp tiyaabo waaye jàng alxuraan moo gën a baax. acca ndax fale borom kër gi ci boppam moo lay xëpp di la sottil. di yàlla mu waxaat ne
awlaa naasi biya yowmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan ñiy jiitu wala ñi gën a xëy ci man wala ñiy jiitu ci man keroog yowmal qiyaam man yonent bi mooy ñi ëppoon liñ doon julli ci yonent bi ci man ñi ëppoon liñ doon julli ci man ñoom ñoo gën a xëy pour ànd ak man maanaam ñooy jiitu it ci man moo tax nga de gaay naan ginnaaw bi ma jullee ci yàlla xaw ma sante yàlla julli ci yonentam bi daraan ci de waaye nag dafa am siiqa del def siiqa yi mooy sallallahu alayhi wa sallam rek julli ci yonent bi la salaatul faatihi julli ci yonent bi la salaatul nuuraani julli ci naari julli ci yonent bi la salaatul ibrahima julli ci yonent bu salaatu yi jeex jëlee nañ ci aws ibnu aws yàlla na yàlla gërëm ko nee na yonent bi nee na inna min afdali ayaamikum yowmul jumaa nee na bés yi ajumaa ci gën vendredi moo gën ci bés yi mooy sangu bés yi mooy dëmb ci lañ bind aadama ci la dugg ajana ci lañ ko génnee ajana ci la wàcc ci kaw suuf dégg nga ko ci la yomal bés ajuna di tukki ci la yomal xiyaam di taxaw ajuma kon rëcc nañ ñuy séentuwaat vendredi bii ñëw loolu yëpp yonent bi moo ñu ko wax mooy sangu bés yi waaye nag ajuma boo xam ne suñu xëyee gis jant bi génnee fii moog weer wi mais su dee xëy nañ gis ko fii rek du boobu wa jumi a sams wal qamaru loolu la yàlla wax bés buñ boolee jant bi ak weer wi ñu fenqandoo sow bésu vendredi keroog la adduna di jeex keroog la alaxira di tàmbali te adduna dootul ñëw kon jox naa leen signes yi de wala boog yonent bi jox nañu signes yi jàpp leen ko kon fii ba ajuma moom adduna tukki moom du fi am fii ba ajuma ndax loolu la yonent bi wax fa aksiru na ngeen bari alayya ci man mina salaati di julli fii ci bésu ajuma nee na mooy sang bés yi na ngeen bari lu ngeen di julli ci yonent bi bésu ajuma xanaa kon looloo tax Cheikhu Tidiane moom julli ci yonent bi moom utut ci ajuma ak samedi moom bët bu set rek jox na la lazim suba ak ngoon da ngay lazim matin et soir wasifa chaque soir bésu ajuma nag mu ne ngoonaa ngoon gi nañ ci dóor a dara ndax heure bii ci waxtu yi booba jant bi di so ci weeru xam nga ci bésu ajuma bésu nangu ñaan la xam nga heure waxtu wu ñuy nangu ñaan la kon mag ñi foowuñ fowantuuñ waaye lambatuuñ it nag yonent bi ne fa inna salaatukum naka seen julli boobu ngeen di julli maarudatun dañ koy gaaral alla ye ci man dañ ma koy won dañ koy exposé suma kanam fa qaalu ya rasulallah saaba yi ñoom bàyyi ñu dara déet yonent bi loolu naka lay demee yow yu fekk nga dee ba sa yax yi nu mu tuddati fanax nu ñuy gaaralee suñ jëf yooyu ci yow ñoom seen laaj yooyu du laaju contre de dañuy laaj pour xam seen façon laaj yooyu dañuy laaj pour xam waaw da nga wax ci bu baax a baax yonent bi ne leen xanaa xamu leen ne fa inna allah azza wa jalla harama alal ardi ajsaadal anbiya yàlla mu màgg mu kowe mii mu tëdd bii araamal na suuf ci yaramu yonent yi suuf du lekk yaramu yonent loolu leen yonent bi ton Abu Daawuda moo solo hadis boobu jëlee nañ ci Abi Hurayra beneen hadis mu ne yonent bi ne raxima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya alkuna torox na toskare na bakkanu ngóor si nga xam ne nañ Muhammad ci kanam te waxul sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko foo déggee turam te julliwoo ci moom yonent bi nee na kooka torox na halku na toskare na bakkanu waa jooju nga xam ne tudd lañ ko sama kanam te julliwut ci man waaye loo xam ne soo ko waxee yàlla julli ci yow ñu bindal la ay tiyaabo te soo ko wax ñu toroxtaa ngi fekk la ca
teemu la cee bañ a fekk dee leen julli ci yonent bi. Tirmisi moo ko solo hadis bu wër la jëlee nañ ci moom Tirmisi ba léegi radiyallahu anhu dafa am ay ruwaat yoo xam ne ñoom hadis buñ solo rek wér na. Tirmisi, Nisaa'i, Abu Daawuda, Bukhari, Muslim, Ahmad ñooñu lay jox soo déggee muttafaqun alayhi rek ñooñu la. mu ngoog mu ne laa tajalu qabri iidan wa sallu alayya fa inna salaatukum tubaliquni haysu kuntu. bu leen jël sama bàmmeel yi rek def ko comme feet dee leen julli ci man. julli yi ngeen di julli ci man yonent bi fu ma munte nekk rek daf ma fay fekk, fu ngeen munte nekk daf ma fay fekk. mu waxaat ci beneen hadis ne maa min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruuhi aruddu alayhi salaama. amul kenn ku may nuyu man yonent bi ndare yàlla delloo na ma suma ruuhu bi ma fay ko. foo waxee asalaamu aleyka rek ayyuha nabi yàlla delloo na ko ruuhu bi mu fay la. kon bi ngay taaya yaa ngi naan asalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullah yonent bi mu ngi lay tontu nga dégg ko nga ñàkk ko tontu loolu la wax te looloy dëgg. Abu Daawuda moo ko soloo moom it jëlee nañ ci aliin radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na albaqilu xam ngeen ku neyam ñu ne ko déedéet yow mi yàlla yónni mu ne man zukirtu indahu falam yusalli alayya kuñ tudd sama tur ci kanamam te julliwul ci man kookoo nay su ngeen ko xamut am na yaa ngi noonu jàpp leen ko. rawaw Tirmisi moo ko solo jëlee ko ci Asan sahih hadis bu wér la. jëlee nañ ci Fadala bun Ubayd radiyallahu anhu nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dégg na benn waay mu naan mu ngay ñaan ca julleem ga te santut yàlla ba muy ñaan julliwul ci yonent bi it ba muy ñaan. yonent bi ne ko ajil haza suma duaaw fa qaala lahu aw li gayrihi mu ne iza salla ahadukum fal yabda bi tahmidi rabbi subhanahu wa sanaay alayhi suma yusalli alayya suma yad'u. yonent bi ne ko kenn ci yéen suy ñaan salli léeg-léeg day firi ñaan suy ñaan na sant yàlla tagg ko julli ci man door a ñaan soxlaam. la ko neex nag na ko ñaan na sant yàlla tagg yàlla julli ci man door a ñaan. Abu Daawuda moo solo loolu ak Tirmisi hadis wér la. ñu ngi tëjee ci hadis bi ci nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci abi Muhammad Kaab ibnu Ajira radiyallahu anhuma nee na yonent bi dafa génn ci ñun benn bés fekk ñu ngi toog ñu ne ko waa yow yonentab yàlla bi ñun xam nañ naka la ñuy jullee ci yàlla waaye xamuñ nu ñuy jullee ci yow te yàlla mu ngi naan ci alxuraan yéen ñi ma gëm julli leen ci yonent bi te selmal. mu ne leen nee leen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. yow yàlla na nga julli ci yonent yàlla muhammad ak ci ñooñ yonent yàlla muhammad na nga julle woon ci ibrahima yonent yàlla ibrahima ak ay ñooñam te nga barkeel ci yonent yàlla muhammad ak ñooñ yonent yàlla muhammad ni nga barkeele woon ci ibrahima ak ñooñ ibrahima lii la wax. innaka naka yow yàlla hamidun yaay ki ñu war a sant
majidun yaay ko màgg gi muttafaqun alayhi juróom-benn yi ma la waxoon yëpp solo nañ ko. kon ñu ngi yeewal foofu tey wax ne yeneen njëriñ yu baree bari yonent bi nee na ku julli ci man junney yoon maak yow ñooy ànd duggandoo ajana mbagg ak mbagg. xam nga léeg-léeg ngeen dégg alaaji mu ne délégation diw ñu ngi ñëw waaye nag délégation bay dugg ajana rek nga ànd ak délégation yonent bi loolu rëy na de. julli ci yonent bi junney yoon da koy maye loolu la yonent bi wax 1000 fois waxtu woo ko jullee ci yonent bi rek yaag moom yéen ay ànd mbagg ak mbagg ba dugg biir ajana kon booba moom ala dawme na dugg ajana booba dafa ala dawme yàlla njukkal yàlla defal ci barke yonent bi barke julli ci moom barke Makka ak Medina barke ñooñ Uhud ñooñ Xaybar di santaat yàlla mi nga xam ne moo ñu dajale woon ci koor gi ba màngal ñu ko ci ay jotaay yoo xam ne ñu ngi koy tëj tey ba déwén incha allahu doo ne jotaay yi day tëj waaye jotaay yi weeru koy ñooy tëj tey suba nag di repos dégg nga ko ci dimanche bi su dee korité muy noonu su dul korité it waaye muy dernier jour bi nga xam ne ku bëgg a tukki kuy dëkk kuy ñibbi su ko defee lépp luñ ci def ci ay rëcc ñu ngi ciy jéggulu yàlla di ko tuub lépp luñ ci def ay yàq-yàq ñu ngi ciy jéggulu yàlla di ko tuub waaye lu ci baax ñu xam ne ci yàlla la ca dëng ci ñun la ndax jaam motut borom bëgg la boo xam ne lim bëgg rek mooy ak tawfiix kon su ko amee sant yàlla su ko ñàkkee xam ne ak mota dem la ñu bañ ko jàppee te xam ne xam-xam motut ku néew doole la ku lompoñ la alkamaalu lillahi azza wa jalla kamaalu seen mbokk la ci yàlla Idriss Touré Al-Hassaniyu kullu amin wa antum bi xayrin aqukum fillah Idriss Touré Al-Hassaniyu alhamdulillah jazakumullah xayran kufitum durran wa ma laqitum ma baqitum charran alhamdulillah tabaraka wa taala